asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonantoom bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu leen ñaan jàmm di ñaan yàlla mi dara tawul mu doole daal doole wér doole jàmm si lépp tey nag dañoo indiwaat ruy bi tey nag dañu di présenté ñaari ruy yi bii ngeen di gis nii mooy ruyu aawo yi bii mooy bu ñaareel yi xam ngeen bokkul ngeen xoolee baax sa xam ne bokkul aawo ñaareel lii mooy ruy bi waaw mii ne kii mooy ruyu aawo yi kii mooy ruyu ñaareel waaw ruy yi nag dafa yéeme waaw gaa ngi laajaat baax a baax njariñ bu njëkk nag aawo yi rek ko laajoon waaye ñaar dañoo dugg si nee nañ daal lu tax may tudde ko aawo yi bàyyi leen ñoom te ñoom it si mbiri lañ bokk mu ne ko nag comme aawo yi ñoom ñoo waxoon seenu jaaxle seenu ragal bëgguñu wujj ñu wutal leen waaye nag comme yéen a ngi manifesté wu ñu def ñaar rek aawo ñaareel bu dee jàmm rek am waaw ruy bi nag moom dafa yéeme xam nga kii ñu bëri dañuy yaakaar rek pour yokk masse corporelle la maanaam génne ginnaaw geeg hanche ak fes yeeg ñoom seen mais day faj en même temps ruy bi boo amee jafe-jafe pour nelaw daf koy saafara pour mu nelaw bu fekkee da nga am ay crampe articulation yu metti yax yu metti yaram buy ruux daf koy saafara bu dee da nga am manque d'appétit maanaam da ngay xiif mais doo mën lekk wala sax xiif doo ko def parfois dafay régler loolu dafay régler problème digestion boo lekkatee day gaaw a rees kon ñi am même problème constipation di seere di ko jël daf leen dimbali ba loolu saafara wu day dëgëral yàq day renforcer sa yaram en calcium en magnésium en phosphore en manganèse te yooyu dañ soxla pour ay yaxam dëgër dafay dimbali kii def sport pour ay mu am combativité maanaam am ressource lu gaaw a sonn am endurance kii boo ko dee jël tey même des fois les sportifs dañ ko fi jël si comme mbër yi wala ñuy def léeg-léeg athlétisme dañ fi ñëw di ko jël des fois pour amaat poids te amul benn effet secondaire amu ko anti stress la aussi day wàññi stress boo ko dee jël stress la jigéen ñi soo ko am doom di nàmpal bu ñu ko dee jël dafa yokk seen meew day neexal meew aussi day tax booy nàmpal xale bu teeween du ko nangoo bàyyi kon ñi am espace mu firi aussi nga xam ne li koy indi mooy soit le stress ndax hyperstabilité des nerfs la wala ñi nga xam ni dañuy manqué calcium phosphore la magnésium buñ dee jël ci dafay saafara loolu donc jigéen ñi sëy te mënuñu am doom aussi dafa leen di dimbali day yokk fertilité ndax fenugrec bi ñu ko defaree dafa yokk la conception kon daf lay dimbali ba vraiment boo ko lay jël yàlla may la doom bu dee amuloo ko surtout bu dee ay tëju yu ndaw yooyu la kon daal ruy bi moom dañ leen di tënkal nii rek mais li mu denc ci biiram dafa bari mais jàpp leen daal képp koy jël incha allah bu dee aaw ga moom tëj nga bunt kenn du tudd ko boo def ñaareel nit waatuñu ñett nag dama ko jëlale waaye kii daal ñëpp la fi nekkal moom daal képp ku ragal wujj bëgg a yeewu waaj tànku lal bi ba bu génnee yàkkamte ñibbisi wéeru di naan rek te léeg-léeg bu yaay si nga jox ko sa may ko sama naanaale si bu soobee yàlla tey wax góor ñi aussi ne aphrodisiaque la de waaw dafay dimbali góor si wàllu sëy de aphrodisiaque la dafay dimbali góor si wàllu sëy ñu bàyyi si xel bu baax a baax kon bu ngeen dee luy yenn saa den si may alaaji ñu siy naan tuuti yal na yàlla wéral yal na yàlla doolu jàmm yal na aar leen te aar ñu aar Diomaye ak Sonko